président ñeu inaugurer ñu centrale bi nga xamné moy centrale bi gëna mag Afrique de l'Ouest moy première centrale bu ñëk aussi bo xamné ni ci ngalaw lay dawé ci Sénégal donc lolu dañ ci sawar lool ndax té bu ñu indi les centrales solaires yi moy manam tolu courant yi ñu indi ñu aussi électricité bi nga xamné jëlé nañ ko ci ndox mi muy hydroélectricité tay ñu ñëw indi ñu centrale ngalaw kon bok lool dafa nek lo xamné ñu baax na ci ñun té lolu it nek lo xamné mom le président waxone depuis 2012 dans son programme pour wax né dafa bëgg mix énergie am mix énergie manam ñu yaatal ba nga xamné dootuñ jël suñu électricité rek diko défé ci manam pétrole bi nga xamné dañ koy jëlé bitim rew mais légui ñu ngi jël électricité bi diko dugalé ci li nga xamanté ni moy naaj bi nga xamné jëndani wuñ ko moy ngalaw bi nga xamné jëndani wuñ ko té légui buñu démé ba ci kanam dinañ mëna am gaz bi nga xamné joggé na Sénégal ñu def ko pour mu gëna mëna wañ les coûts de production lool dañ ci sawar lool ndax té président dafa wax né mo mix énergétique la wax mais dégg ngeen ko légui aussi mu né accès universel moy manam population bi yépp jot ci courant wér bi passé inauguré nañ 36 villages yo xamné ni nañ ko mettre en service wér bi di ñëw inshallah dinañ ci yokkat 71 localités yo xamné dinañ gënaat sénélec dem inauguré ko pour mu yokkat li nga xamanteni ni buñ xolé ci ñaari wér yi presque wéssu nañ téméré village liël lu nga xamné moy luñ daan def at bu nek ñun ci digënté ñaari wér yi def nañ lu ëpp téméré village moy lu président xalat né nañu fexé ba fi ak 2025 sénégalais fu mu munti nek mu mëna jot ci courant bi xana mom mu bañ ko mëna ci loolu lañ nek kon bok tay dafa nek mbékté ak contenté bu max ci ñun bi nga xamanteni ni li président xalat li président yéne sénégal ñu ci taxaw di dox tank yi di ko def loolu moy suñu mbékté tay bi.